Serigne Babacar Sy Mohamadul Mansour Cheikh Alhadji Mari Sy Maoda néna à l'âge de 28 ans la nek khalifa ko yag na nek khalifa ta bayam Alhadji Mansour mo wax suma baye man tout Alhadji Fall ko baye mu ko labbay mu ko yow dama la yeen dama leena toke sen yaram dama ko poson ku len xex dotul nopi ba yowul qiyam kon waxuma Serigne Babacar Sy Mansour bi dom bu dom ben dom bu Alhadji Mansour nga xamni fuyu batam mag ñangi gën di ko doli mu nek jëm jo xamanteni dafa neubatu rek bañ dara ñu tuddu ko ben nitu yalla neena ma dom na ngeen koy sori maniko lutax mulima ko xamanteni bu génné la koy top te du nit mo upp la koy top tay nit motax xalé bu xamul li xew dañ koy wax li xew bala muy ray bopam mom mën na balé waye al martabatu la yusamih martabay waliyu du balé te amna lol ku ci dugg ray nga sa bop da ngay dox ñi ngi ñaan yalla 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 guddal fanam du ni lepp seyd haji mal yalla agge ci loxom waye mën nañu ñaan yalla la ci upp yalla mo yagge ci loxom khalifa cheikh la de khalifa cheikh sir ahmed tidiane pire la ndax amna lol buñ ko feñalé rek day melni dara la wallahi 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 am du lepp ni mëna wax wa way yalla suñu borom moko def nim ko def yalla nako yalla samal ñuko yalla dund lool ci barki mamam cheikh alhadji